بسم الله الرحمن الرحيم نينتلو تشوسون بي كي بيند تيري بي يال نكو يالا ييرم موني دا فا نييو غير ليرال خام خام اك بوروم خام خامي اك لان موي كومبريانسيون تي ديني اك نان نوي ني ام ديغ ديغ بو سيل تي ديني واي تاميت دا فاي ليرال تاميت ني نيرو نيرولو اي بوروم خام خام تي بوك ني تي نيوم من لينك يلا عز وجل ليرالنا بلا تشوسان تي تامبري سورة البقرة فيلا وخي يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يوم جبتو ين جبتو يعقوب فاتلكو لين سمي خيول ينغ خمانتاني خيولنا لينكو بفيلا دي وخي لنجك ميتود إبراهيم عليه السلام يا بني إسرائيل منك دانا ليرال دانا دولي ليرال بي لاغا خامتاني ديك نا سي سنة يونتبي صلى الله عليه وسلم سي واخ جو بري بو لير ناج باغا خامتاني تاخ كيدول جانغا كات تي ديغ ديغام ديغارول سا داكاي مانا كومبراند واي نك مبير مي دا فا مجي نيك لو غنا تومورانكي سي لو تومورانكي سي نياك راغنيت لي ديغنتي خام خام اك دول خام خام اك بوروم خام خام اك كودول بوروم خام خام li dafa mujju nek mbir mu gëna tuma ranké ba li di xam xam ak compréhension bu set ci diiné loolu légui dafa mujju nek ay mbir yu ñu sof nek rër dafa mujju nek rër waye ñinga xamantene tay ji tay lopp ci nit ñi tay ji tay ñi niru niru borom xam xam te nekkun ci borom xam xam yi ñoñu lu gëna bax ci lu ñu yor moy li di jaxafé dëgg ak tiaxan ba mbir mi mujju nek ni xam xam bi nga xamantene mom la yalla faratal ci nit ñi yalla tagguko ah loolu du ko wax loolu ku bon wala ku def waye nak xam xam bi nga xamantene tay ji tay yalla da ko tagg faratal ko ke jog diko weddi di nono ak loolu waye di fatlu loolu ngir moy tandiko lo nit ñi xam xam bobule koku moy mu ji nek bor xam xam ci beutu nit ñi xam xam nak da fay xajali ko ñaari xaj xam xamu sharia bi nga xamantene mom li ci aju moy lan moy xam la yalla wacce ci yonentam ci ay firnde ak njub xam xam bobu nak mom la yalla tag ci wet yep nak way tamit xam xam bobu nak mom la yalla di mom la yalla nam ci fepp fi nga xamantene tud na fa xam xam ci alquran wala tud na fa borom xam xam yi ñaarali xetu xam xam bi moy xam xamu aduna lu melni xam xamu fajj wala tabax waye xam xamu aduna mom ah da fay delu ci ay wet bu nekké xam xam bobu da fay yobbe ci lu bax da fay nek mbax xam xamu aduna bu nekké da fay yobbe ci ay da fay mujj nek ay waye xam xam aduna bu nekké nak yobbe wut ci ay ci lu bax ci aduna yobbe wul ci lu bon ci aduna lolou mom sank waxtu lay mujj nek ak fo ak ci xaan dekk na len ci sunna yunti bi sallallahu alaihi wasallam lay ñew di woné yalla tagg bi mu tagg xam xam ak ñoñu xam xam borom bi azza wa jalla waxna ci alquran mu ne qul waxal ndax dana yam ña xam ak ñu xamul ndax dana yam ña xam ak ñu xamul wa yalla mu ne ñey fatlikou moy ñinga xamantene moy ñi am xel yonent yalla bi sallallahu alaihi wasallam waxna ba legi mu ne yonenti kat ñom de ken du len donulo ken du len donu li di khalif wala wuruf bayuñ fi khalif bayuñ fi wuruf waye le len nit ñi di donu moy xam xam ba taxna xam xam bobu kep ku ko jël lek koku jël na ci cër bu mot fekk yonenti yalla bi sallallahu alaihi wasallam waxna ba legi ci hadith mu ne kep ku yalla nam ci mom yiw ak mbax koku de yalla da koy deglo dine muttafaqun alayhi bokku na ci ngeenel buy woné xam xam ni yalla kat da fay yëkëti ñoñu xam xam ci aduna digënté jaam yépp kem nak ñom niñu taxawé ci xam xam bobu waye tamit yalla dana yëkëti ñoñu xam xam al-akhirah ay daraja ci bir al-janna bokku na ba légui ci li woné ngeenel xam xam moy xam xam rek ci l'islam xam xam sharia mom dong mom moy def ñeël doomu aduna bi gannaaw bi mu faato loolu tax yoonte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu adama di bu faato ay jëfëm yëpp dog na arrêté na bu mu def ñett sarax
buy way way tamit xam xam bu fi xam xam bu mu fi bayyi nit ñi diko jëfëndiko di ci jëruñu ci gannaam akhrajahu muslim way ba legi bokku na ci li woné ngeenelu xam xam ci l'islam xam xam diine xam xam sharia muy lool dong lu ñu maye nit ñi di ci ñewante ki di ñe moromam al khasad ki ñaan liñ ci namu moy ñe nit ki di ñe moromam ngir yonent bi sallallahu alaihi wasallam ne deet kenn di ñe moromam ludul ci ñaari mbir waajo xamantene yalla maynako alal muy jël alal bobu le diko dépenser ci yoonu yalla ci deug guddek beccëk ci waxtu yépp ñaarel bi moy mu ne waajo xamantene yalla maynako xam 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 bobu le mu koy atté waye tamit mu koy jangal nit ñi muttafaquna alayhi xam xamu diine mom moy nono yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent yi xam xam lañ fi bayyi way xam xam ba legi leer la bi nga xamantene jambi mom lay nito naka la nit ki di xame boromam bi muy jamu ngir mo koy xamal boromam bi muy jamu waye tamit mo koy xamal tamit naka lay jëflante kenen ku dul mom way borom xam xam ba legi leer la bi nga xamantene nit ñi duñuy gindeeku ci mom ci ten mbiru aduna ak sen mbiru diine yépp kon la war ci ñun ñëpp moy ñu daldi xam deug deug xam ñan ñoy borom xam xam yi deug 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 waye tamit ñu xam ñan ñoy borom xam xam yi nga xamantene ñom ñoy ñey yar nit ñi ci sharia bi nga xamantene mom la suñu borom azza wa jall atte ngir nit ñi daliko ci jaamu.